Serigne Mbacké yow Serigne Mbacké yow Serigne Mbacké yow doo tooñ te doo fayu yow yaa baax ni ngay doxale wexoo noyoo soxoro tayit jafewoo doo war tayit jafewoo yakoo xorom ñaawuloo doo maas ba ñuy tëkkale wexoo noyoo soxoro doo war tayit jafewoo ñakoo xorom ñaawuloo doo maas ba ñuy tëkkale gaynde la jur gu lewet te mas la fàdd lu dul ite ki soxla ki jaaxle kooka moo darale moo tax nga mel ni nga mel ngir niru woo ko ko may jikkoom yu rëy nga lamboo boole koog bari le jàmbaari lislaam nga gis góor munta yaatu lewet yaakaari ñépp nga ndax doo gantu doo gënale lii tax nga xëy jiitu mbooleem nit ñu baax ñi fi gën te ñëpp a ne fi yow ñoo yey ni yaa matale doonay tukkal moo di daal ko yóbbu ngaax ya ñu gis yaa boon ñi baax ak ñi bon boon ñi man ak ñi tële bokk ak jaam warayam fi yow ku ñëw nga teral ab tab woomal nga doo jeexal te doo dikkile yow yaa di ab sang dis gor xam teral nga te xër Cheikh Mbacké Cheikh Moustapha seen naal ya ngay àggale yaa yaatu yaa mën a muñ yaa noppi yaa bari jom Cheikh Moustapha togg jox Cheikh jox la ngay dënale samaam ja Cheikh Moustapha sabay balañ nasaroon samaam ja Cheikh Moustapha sabay balañ nasaroon yow yaa matal loola te yàlla mën a berale kuy bañ nga jiitu ko loole muy bañ ay xalaam nga dem ba Taayif ba gis jumaam ja jàll pale yàlla koo jiital bu wér xëy ko fab teg ko ca kaw moo jiitu moo mënee jiite gor ne mooy xettile doo gantu nit ci iteem te doo ko war ci sa wax doo fàtte doo fakke doo dix nit muy dox ba tële doo gantu nit ci iteem te doo ko war ci sa wax doo fàtte doo fakke doo dig nit muy dox ba tële yaa mat sëriñu fu yiw ak doomi soxna yi xam yaa mën a boot nit ñu baax ñee mag ñi booti xale yow ker gu sedd nga neex meññeta door ak itam féex nga yaatu te set yaa baax ci waaju tële du jëw du wor te du wax nit lu dul lu rafet fa bul jëmam teg ko ca kaw kenn day muñ di bale Cheikh Mbacké Cheikh Moustapha seenal yaa ko matal ndox ak jumaa fee fa Taayif lamp yaa ki tëli yal nang ki sax fii ci duniya junni bi at faraw sooy booki nooy yàlla booboo fi tële mboolem sa sëri juddoogul ami sat fi sa wet kay mucca kay baax a kay darale du jëf lu ñaaw du ko wax xeebul mbokkam itam yow mënula def lu sew doon noo ko fii du fële nee ñu mbalaan buñ yotul ñoo dee ko far di xaral yow yaari wet yi nga am yépp rafet matale mboolem ku lay def moroom it xam ni tey ni bu wér yow doo moroomam te doo maasam ku jéemi tële yàlla ko tànne ca biir tànne fi gaay yu baax yi fi gën lii tax nga dib gell war dib sang yaa sarale moo mën a teeru gan te am taraanga kum yeewi nag gërët baam yaraanga moo mën a teeru gan te xam taraanga kum yeewi nag gërët baam yaraanga moo mën a teeru gan te xam taraanga kum yeewi nag gërët baam yaraanga Serigne Mbacké yow
Mbàkke yow Sëriñ Mbàkke yow Sëriñ Mbàkke yow doo tooñ te doo fayu yow yaa baax ni ngay doxale wexoo na yoo soxoro tayit jafe woo doo war tayit jafe woo na ko xorom ñaawuloo doo maas ba ñuy tëkkale wexoo na yoo soxoro doo war tayit jafe woo ña ko xorom ñaawuloo doo maas ba ñuy tëkkale gaynde la jur gu lewet te mas la fàdd lu dul ite ki soxla ki jaaxle kooka moo darale moo tax nga mel ni nga mel gi niru woo ko may jikkoom yu rëy nga lamboo boole koog bari le jàmbaari lislaam nga gis góor munta yaatu lewet yaakaari ñëpp nga ndax doo gantu doo gënale lii tax nga xëy jiitu mbooleem nit ñu baax ñi fi gën te ñëpp a ne fi yow ñoo yey ni yaa matale doonay tukkal moo di daal ko yóbbu ngaax ya ñu gis yaa boon ñi baax ak ñi bon boon ñi man ak ñi tële bokk ak jaambur yam fi yow ku ñëw nga teral ab tabbu woomal nga doo jeexal te doo dikkile yow yaa di ab sang dis gor xam teraanga te xër Cheikh Mbacke Cheikh Moustapha seen naal ya ngay àggale yaa yaatu yaa mën a muñ yaa noppi yaa bari jom Cheikh Moustapha togg jox Cheikh jox la ngay dënale samaam ja Cheikh Moustapha sabay balañ nasaroon samaam ja Cheikh Moustapha sabay balañ nasaroon yow yaa matal loola te yàlla mën a berale kuy bañ nga jiitu ko loole muy bañ ay xalaam nga dem ba Taayif ba gis jumaam ja jàll pale yàlla koo jiital bu wér xëy ko fab teg ko ca kaw moo jiitu moo mënee jiite gor ne mooy xettile doo gantu nit ci iteem te doo ko war ci sa wax doo fàtte doo fakke doo dix nit muy dox ba tële doo gantu nit ci iteem te doo ko war ci sa wax doo fàtte doo fakke doo dig nit muy dox ba tële yaa mat sëriñu pu yiw ak doomi soxna yi xam yaa mën a boot nit ñu baax ñee mag ñi booti xale yow ker gu sedd nga neex meññeta door ak itam féex nga yaatu te set yaa baax ci waaju tële du jëw du wor te du wax nit lu dul lu rafet fa bul jëmam teg ko ca kaw kenn day muñ di bale Cheikh Mbacke Cheikh Moustapha seenal yaa ko matal dox ak jumaa fee fa Taayif lamp yaa ki teli nang ci sax fii ci duniya junni bi at raw sooy bokki nooy yàlla boo fi tele mboolem sa sëri juddoogul ami sat fi sa wet kay mucca kay baax a kay darale du jëf lu ñaaw du ko wax xeebul mbokkam itam yow mënula def lu sew doon noo ko fii du fële nee ñu mbalaan buñ yotul ñoo dee ko far di xaral yow yaari wet yi nga am yépp rafet matale mboolem ku lay def moroom it xam ni tey ni bu wér yow doo moroomam te doo maasam ku jéemi tele yàlla ko tànne ca biir tànne fi gaay yu baax yi fi gën lii tax nga dib gell war def sang yaa sarale moo mën a teeru gan te am taraanga kum yeewi nag gërët baam yaraanga moo mën a teeru gan te xam taraanga kum yeewi nag gërët baam yaraanga moo mën a teeru gan te xam taraanga kum yeewi nag gërët baam yaraanga Sëriñ Mbàkke yow
Sëriñ Mbàkke yow Sëriñ Mbàkke yow Sëriñ Mbàkke yow doo tooñ te doo fayu yow yaa baax ni ngay doxale wexoo noyoo soxoro tayit jafewoo doo war tayit jafewoo akoo xorom ñaawuloo doo maas ba ñuy tëkkale wexoo noyoo soxoro doo war tayit jafewoo ñàkkoo xorom ñaawuloo doo maas ba ñuy tëkkale gaynde la jur gu lewet te mas la fàdd lu dul ite ki soxla ki jaaxle kooka moo darale moo tax nga mel ni nga mel gi niru woo ko may jikkoom yu rëy yi nga lamboo boole koog barile jàmbaari lislaam nga gis góor munta yaatu lewet yaakaari ñépp nga ndax doo gantu doo gënale lii tax nga xëy jiitu mbooleem nit ñu baax ñi fi gën te ñëpp a ne fi yow ñoo yey ni yaa matale doonay tukkal moo di daal ko yóbbu ngaax ya ñu gis yaa boon ñi baax ak ñi bon boon ñi man ak ñi tële bokk ki jaam war a yam fi yow ku ñëw nga teral ab tab woomal nga doo jeexal te doo dikkile yow yaa di ab sang dis gor xam teral nga te xër Cheikh Mbacke Cheikh Moustapha seen naal ya ngay àggale yaa yaatu yaa mën a muñ yaa noppi yaa bari jom Cheikh Moustapha togg jox Cheikh jox la ngay dënale samaam ja Cheikh Moustapha sabay balan nasaroon samaam ja Cheikh Moustapha sabay balañ nasaroon yow yaa matal loola te yàlla mën a berale kuy bañ nga jiitu ko loole muy bañ ay xalaam nga dem ba Taayif ba gis jumaam ja jàll pale yàlla ko jiital bu wér xëy ko fab teg ko ca kaw moo jiitu moo mën a jiite gor ne mooy xettile doo gantu nit ci iteem te doo ko war ci sa wax doo fàtte doo fakke doo dix nit muy dox ba tële doo gantu nit ci iteem te doo ko war ci sa wax doo fàtte doo fakke doo dig nit muy dox ba tële yaa mat sëriñu fu yiw ak doomi soxna yi xam yaa mën a boot nit ñu baax ñee mag ñi booti xale yow ker gu sedd nga neex me ñetta door ak itam féex nga yaatu te set yaa baax ci waaju tële du jëw du wor te du wax nit lu dul lu rafet fa bul jëmam teg ko ca kaw kenn day muñ di bale Cheikh Mbacke Cheikh Moustapha seenal yaa ko matal dox ak juma fee fa Taayif lamp yaa ki tëli yal nang ki sax fii ci duniya junni bi at faraw sooy booki nooy yàlla booboo fi tële mboolem sa sëdi ju doogul ami sat fi sa wet kay mucca kay baaxa kay darale du jëf lu ñaaw du ko wax xeebul mbokkam itam yow mënu laa def lu sew doon noo ko fii du fële nee ñu mbalaan buñ yotul ñoo dee ko far di xaral yow yaari wet yi nga am yépp rafet matale mboolem ku lay def moroom it xam ni tey ni bu wér yow doo moroomam te doo maasam ku jéemi tële yàlla ko tànne ca biir tànne fi gaay yu baax yi fi gën lii tax nga dib gell war def sang yaa sarale moo mën a teeru gan te am taraanga kum yeewi nag ngërëb baam yaraanga moo mën a teeru gan te xam taraanga kum yeewi nag ngërëb baam yaraanga moo mën a teeru gan te xam taraanga kum yeewi nag ngërëb baam yaraanga Sëriñ Mbàkke yow
Sëriñ Mbàkke yow Sëriñ Mbàkke yow Sëriñ Mbàkke yow doo tooñ te doo fayu yow yaa baax ni ngay doxale wexoo nayoo soxoroo tayit jafewoo doo war tayit jafewoo akoo xorom ñaawuloo doo maas ba ñuy tëkkale wexoo nayoo soxoroo doo war tayit jafewoo ñakoo xorom ñaawuloo doo maas ba ñuy tëkkale gaynde la jur gu lewet te mas la fàdd lu dul ite ki soxlaa ki jaaxle kooka moo darale moo tax nga mel ni nga mel ngir niru woo ko koo may jikkoom yu rëy yi nga lamboo boole ko bari le jàmbaari lislaam nga gis góor munta yaatu lewet yaakaari ñépp nga ndax doo gantu doo gënale lii tax nga xëy jiitu mbooleem nit ñu baax ñi fi gën te ñëpp a ne fi yow ñoo yey ni yaa matale doonay tukkal moo di daal ko yóbbu ngaax ya ñu gis yaa boon ñi baax ak ñi bon boon ñi man ak ñi tële bokk ak jaam war a yam fi yow ku ñëw nga teral ab tabbu woomal nga doo jeexal te doo dikkile yow yaa di ab sang dis gor xam teraanga te xër Cheikh Mbacke Cheikh Moustapha seen naal ya ngay àggale yaa yaatu yaa mën a muñ yaa noppi yaa bari jom Cheikh Moustapha togg jox Cheikh jox la ngay dënale samanta Cheikh Moustapha sabay balan nasaroon samam ja Cheikh Moustapha sabay balan nasaroon yow yaa matal loola te yàlla mën a berale kuy bañ nga jiitu ko loole muy bañ ay xalaam na dem ba Taayif ba gis jumaam ja jàll pale yàlla ko jiital bu wér xëy ko fab teg ko ca kaw moo jiitu moo mënee jiite gor ne mooy xetile doo gantu nit ci iteem te doo ko war ci sa wax doo fàtte doo fakke doo dix nit muy dox ba tële doo gantu nit ci iteem te doo ko war ci sa wax doo fàtte doo fakke doo dig nit muy dox ba tële yaa mat sëriñu fu yiw ak doomi soxna yi xam yaa mën a boot nit ñu baax ñee mag ñi booti xale yow kenn du sedd nga neex meññeta door ak itam féex nga yaatu te set yaa baax ci waaju tële du jëw du wor du wax nit lu dul lu rafet fa bul jëmam teg ko ca kaw kenn day muñ di bale Cheikh Mbacke Cheikh Moustapha seenal yaa ko matal dox ak juma fee fa Taayif lamp yaa ki tëli yal nang sax fii ci dunya junni bi at baraw sooy boo ki nooy yàlla boo fi tële mboolem sa sëri juddoogul ami sat fi sa wet kay mucca kay baaxa kay darale du jëf lu ñaaw du ko wax xeebul mbokkam itam yow mënu laa def lu sew doon noo ko fii du fële